على من علي ولا سوسدي لو كل حال من هدايا مدي على من علي ولا سوسدي لو كل حال من هدايا مدي على assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julit yi mbokki talibe ñi ngi leen di nuyu nuyu bi gëna tedd ci nuyu ci modi nuyu islam di assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di jital ci nuyu bi ak siar bi serigne cheikh sidil muhtar mbacke khalifatu sen walu kul murid ci di ko ñaanal yalla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala yagal ko fi lol ci mo and ak wër mom ak mbolem jabotuk serigne touba gi yep ak jabotuk l'islam gi yep mbokki julit yi mbokki talibe yi mbokki baye xel sen television bi di touba monde bi tv ngeen di and ak ñun ci www.toubamondebi.com di lekkelo ak radio khassid online touba monde bi ci diwanu italy mbokki ñi ngi leen di nuyu lu bari di leen siaré di amati lol mbekté ak contenté di delu ci wat di and ak yeen ñi nga xamné baxoon nañ ko and ak yeen ci bis yu tedd yu mag yi nga xamné ñi ngi koy amal ci dëkk bu tedd bi di Touba wala ci biir réewum Sénégal wala fépp ci aduna bi ñu téw fi ngir and ak yeen andi leen liggéey bu am solo bi nga xamné mi ngi am ci bis yu mag yu tedd yi nga xamné ñi ngi ci fatlikou ak di ci ñaanal jambar islam yi suñu mag ñu bax ñu tedd yi nga xamné ñoo andu Serigne Touba Cheikh Modou Bamba Khadim Rasoul waye suñu mag ñu bax ñu tedd yi nga xamné ñoo liggéey liggéey bu am solo ci diine islam waye suñu mag ñu bax ñu tedd yi nga xamné ñoo ñu xalal yoonu ba yoonu leer ba ñu man ci jaar tay ba li nga xamne mom la ci bëgg lepp ci diine yi waye li nga xamne tam mom lañu bëgg tabax ñu man ca sukkandiku seen liggey bobu ngir tabax ko na nga xamne non lañ ko bëgge tay nak ñu téwaat ci barab bu nga xamne min nañ ko waye mu doon barab bu nga xamne bu ñu tuddé xel yépp dem ci xam xam waye ñu téw ci barab bu nga xamne yaakar na li ku ko tuddu njabotuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngir ay jeexetal yu am solo yu nga xamne am na fi kon fi ngeen jaakar lool nak modi gédé bousso bu né gédé bousso na xel yépp dem ci Serigne Mbacké bousso di kenn njabatu serigne bu sobe waye xel yi danañ dem tam ci serigne Massamba Fati Bousso mi nga xamne mok serigne Mbacké Bousso ñoo bokku lepp waye nak xel yep danañ dem ci jambar islam mudi serigne Modou Khari Bousso timu serigne Massamba Fati Bousso kon ñi ngi ci bis bu tedd mag bi nga xamne ci lañ ko fateliku ak diko ci ñaanal sen television Touba Monde bi tv tew fi ngir and ak yeen andi len lu am solo li nga xamne amna ci bis bi njangum alcorane alkarim mi njangum khasidami waye kilifa yi nga xamne tew nañ fi waye tam cérémonie officielle bi ak cadeau yu am solo yi rawati nak waxtanu serigne Fallou Bousso Tamba wi nga xamne amal nako fi kon mbokki li ak yenen yu ni mel bu ngeen and ak ñun ci karam tout inshallah da ngeen gëna am lu len leer ci bis bu tedd mag bi nga xamne ñi ngi koy amal fi ci gédé Bousso di fateliku ak di ñaanal jambar islam ji serigne Mohamedou Khari Bousso ibnu serigne Massamba Fati Bousso mom serigne Bousso bi kon mbokki ci karam tout inshallah ñu and ak yeen ci liggéey bi jere ngeen jox mbokk yi kon niñ leen ko waxe ñu and ak yeen rek ci bisub serigne modou khari bousso ibnu serigne massamba fati bousso ñu diko nuyu nak lu bari ak diko siaré mom serigne massamba bousso ibnu serigne massamba bousso modi serigne bacci bousso bi nga xamné mo fi tok tay togaay serigne modou khari bousso ñu diko nuyu lu bari diko siaré waye di nuyu itam ki nga xamanteni mom modi serigne ibrahima bousso mbir kilan mi nga xamné modi khalifa serigne massamba fati bousso waye di khalifa serigne bousso be ñu diko nuyu lu bari diko siaré kon mu melne nonu ñu leen ko waxe ñi ngi ci bis bu tedd mag bi melna nak doore nañ ko fi nga xamne dañ baaxo doore
bisub diine bisub l'islam bis yi nga xamne ci lañuy fatlikou suñu mak ñu bax ñu tedd ni mudi njangum alquranul karim ak njangum khasida ndax ki ñi magalal wala ki ñi fatlikou ak diko ñaanal yaakar na ni ku ko tuddu bëgg tuddu alquranul karim ngir liggey bu am solo bu nga xamne liggey nako ci motaxit nonu ngeen ko gisee ci natali mbolo ma ngi woku tew ñu ragne ci nak ay kilifa yu nga xamanteni fi ci gade bu so lañu nekké waye tam ragne ci ñu nga xamne ay serigne daara lañ and ak li nga xamne mom modi seeni dongo daara ñu ñew tew waye mbokki julite ak mbokki talibé tam tew ngir amal li nga xamne modi njangum khasida ak lu ci aju waye ñi nga xamne tam ñi ngi fi ñomit yor seen kuru di tuddu sunu borom subhanahu wa ta'ala di julit yonent bi alayhi salatu wassalam ñepp di ay ñaan ñeal jambar islam gi nga xamne mom lañu fatlegu ak diko ñaanal di serigne modou khari bousso ibnu serigne massamba fati bousso mom serigne bousso bi mbokki and ak ñun ci Touba Monde bi TV www.toubamondebi.com ñu and ak yeen rek fi nga xamne mom modi gédé bousso non ngeen ko gissé ci bisub jambar islam di serigne modou khari bousso indou serigne massamba fati bousso mu melne non ngeen jakarlo ak mbokki nga xamne ñoy amal njangum alcorane karim ak njangum khasside mi muy lu am solo mu melne tam kilifa yaangi tambalé yeksi ci barab bi non ngeen ko gissé ku ci melne serigne modou mamoul bousso ak ñeneen ñu nga xamne jot nañu yeksi waye ku ci melne serigne omar tall bousso mi nga xamne moy khalifa serigne mbacké bousso ñu diko nuyu diko siaré momit ñew na ci bis bi kon ci kanam tour inshallah dañu and ak yeen ci kilifa yi nga xamne ñew nañ ci bis bi ci walu siar yi ak lu ci aju waye nak dana am solo lol bala ñuy sori ci biir liggey bi ñi nga xamne ñoy and ak ñun diñu top ci bis bu teddu magi bi di bisu serigne modou khari bousso mom serigne massamba fati bousso dana am solo lol ñu jema fatlikoo jëm ci xamne tuti mbokki rek ñi nga xamne xamuñu ko won kan moy serigne modou khari bousso kan la gane won jamono waye fum gane jamono fum jaar ci walum jang tombu yoy ak lu ci aju ñu am luñ ci fatlikoo kon dañ ci and ak serigne cheikhuna bousso ibnu serigne sidi bousso mom serigne moulay bousso mom serigne mbacke bousso kon serigne cheikhuna ginaaw biñu nuyo siara la dañ lay jox cadeau gi nga fatli mbokki tout rek mbokki and ak ñu ci Touba Monde bi TV ak radio khasside online Touba Monde bi kan moy serigne modou khari bousso kañ la gane won jamono fum gane jamono ak lenn ci walum jangam ak yu ci aju serigne cheikhuna bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah jeureuf serigne modou assane ñu ngi sant te di la gërëm bu baax baax laaj bi nga laaj serigne modou mom bu fekkonté dañu bëgg xam ban ané la gëné adina manéss na wax né dal 1897 dal du ko wara génn ndax bu fekkanté ci hijriya ama hessé sin la gëné adina 1897 dal manéss na japp né mom la gëné adina juggé ci ñu baax ki nga xamné moy wajjum moy serigne massamba fati serigne massamba fati di ko ñu xam lool ci ñi nga xamanteni ci dañu topam serigne touba nga xamné bu ñu lim ci ñi andon ak serigne touba juggé daru salam di sañ ci touba sax ñuy ay kilifa yu neew dañ ko jey boole koku moy wajjum goor ki nga xamne moy wajjum mu jigen moy soxna khadi djatu bousso ñu gën ko xam soxna khadi fañan mom doomi serigne sa bousso la kon danaka fi ci bool askanu bousso bi buñ ko waxe ci bor bi ñaari kene yoy rek lañ ci tuddu bousso be ak serigne sa kon ki mo jul wajjum goor ki jul wajjum jigen bim deme ba nga xamanteni si nak legi matna duggu manam tambali di jang alcorane dañ ko jaadale fi nga xamne fi lañ baxo jaadale gaay yu bax yi ñi nga xamanteni si ñoo doon ay nawlem ci jamono jojja mi ngi tambali jang alcoranul karim kon ci waxtu wo xamanteni ci wu tel la jang ko ci serigne modou bousso mo mak mom serigne bakki bousso tel ko mokal lol mom alcorane joju non daldi tambale jang ci mom it ginaaw bimu ko mokale ci waxtu gaaw dafa tambale jang xam xam ci loxo serigne modou bousso mo mak bom batay ginaaw lolou it serigne bakki bousso jangal nako ba mujj mu don ko xamanteni ci ku geejju la ci xam xam manam fofu kon manes na fe baña yag ndax bu fekkante ni xam nañ ni ko jang rek da nga xam kon xam xamam fan da toll waye bokku na ci xam xam yi nga xamanteni ci geejju won na ci lol moy lu melni ilmu rasul manam alquran am niñ koy bind fan bobu non ak lu aji ci dapt batay mu bokku ci xolomul qur'an don na ko ko xam lol xam xam bi nga xamne moy ilmu falak momit ko ko xam lol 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 ba ag ci sax la ndax amna ñu bari ñoo xamne wax nañ dama fi ne mu seigne baxir mi nekkon fi danaka li bari ci ay jakk fi ci touba ñom ñoko da nat wala li ñaan samp ay bant wala yi deme non
wala li ñaan riyadiyat muy xam xam bo xamni ci walu mathematics la jëm yalla mayon nako ci lool ndax bu yegul rek ma ngi waxtaan ak mak sax mu makoy netti nan ma seigne moudou khadi ak seigne bakhel ñaare mu ne daana tok ba yag rek gis sa fouru seigne abdoullah dik fi rek jël leen yobbu neena ma boba fek ay mirage ak yoy ci leen daan liggey loolu bari bari ba dañ daan dem fu nek diko fa def kon matière yu yep yalla mayon nako ci mu geej ci lool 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 waye matière bi nga xamni moy xam xamu fiqh yi mom borom xam xam sax matière borom da ngay tek ne mom la gëna man waye fiqh yi yalla mayon nako ci lool bobu yagul rek amna ko ma wax na ma seigne assane bissop ñep dañ dan def sax leg leg bo dik ci seen daaru xat yi bo bëgge dik sax jang ci ñom leg leg bu dé ay maday fiq sax dañ lay yebal ci mom kon ku ko jéku la won lool matière bobu bañ na ño xamanteni ci dëkk bi fi ñu ci ëpp mo leen ko jangal manam ilmul fiq jangal nako ñu bari bari ta buñ ci tuddé kenn rek moy borom xam xam bu mag da nga xamné kon ku ko jéku la won lool muy seigne dam mbass mi nga xamanteni ci mom moy doomi seigne mom lañ lan seigne dam bissop dam nekkon mbass nga xamné seigne abdoullah yobono ko jaaré mo mek fa imam yobono andi watu nako fi ci touba seigne fallu daniko nafi lelo kon nga xamni momit activité ñep ci juma yi mouride yi la nekkon kon seigne abdoullah di jabal nako muy def ay discours fele ci arabie saoudite bokku na ci ñinga xamni seigne mourid xarit mo leen yar bokku amna discours bu am solo bo xamni mom moko def 1975 seigne abdoullah moko yebalon fele ci arabie saoudite mom seigne dambuso te seigne mourid xarit ni bokku na ci ñinga xam moko tambali am jangam jangal ko lu bari bari kon da nga xamni ko formé borom xam xam kon borom xam xam bu mag la won yere jeuf seigne cheikhuna bousso ñu sante la bu baax geureum la leral yoyu amna solo ci ñinga xamni ñoo ñuy top ci toubamondebitv.com ñu mëna dello xam bu baax wala fatiliku jambar islam ji di seigne modou khari bousso mom seigne ma samba fati bousso mom seigne mbousso be yakarna li nga ci jotta andi xamal na ci fatil la mbokki taxaway bu am solo bi nga xamne jambar islam ji taxawon nako lu am solo lo kon mbokki niñ leen ko waxe won mu melne bis bi mbokki talibe yu bare bare nak tew nañ bayiko fu nek ci dekk bu tedd bi di touba ak liko wër waye tam kilifa diine yi nga xamne ñi ngi ci dekk bi ñoomit ñu takuma sala ci ñoom tew fekke ci bis bi ñi nga xamne tew ñu tam yonne ci nañ delegation kon mu melne delegation yi nga xamne tew na fi ci kanam tuti inshallah danañ ci and ak serigne omar kan balla aïssa dana gëna jotal kilifa yi nga xamne tew nañ fi lenn ci ñi nga xamne garal nañ seen tour ngir jotaliko mbokki talib yi nga xamne ñoy and ak ñun kon ci kanam danañ ci and ak serigne omar kan balla aïssa mbokki juridi mbokki talibé mbokki and ak ñun sen télévision bi di Touba Monde bi TV ngeen di and ak ñun ci www.toubamondebi.com ci diwanu Italie ñuy lekkelo ak radio Khassida online Touba Monde bi tay nak ñu nekk fi nga xamne mom modi Gédé Bousso ci bisu tay bilé mu deppo nak ak Alhamis ñaaru ki fan ak juroom ñaar ci mois de janvier ci atum 2017 ci Gédé Bousso pentum Serigne Bakay Bousso mu melni niñ leen ko waxé won nak ginaaw julit takusan gi niñ ko baxo amalé serigne bi genn na ci li nga xamanteni mom modi bass bi mbokki julit yi ak mbokki talibé yi ak daayira yi nga xamanteni ñom ño aju ci kër gi ak lu takku ci talibé yi nga xamne ño nekk ci Gédé Bousso ak liko wër ak ci dekk bu tedd bi Touba ñu takku ci ñom fekk ci nañ lu am solo li moudi waxtan wu am solo wi nga xamne warna fe am ci kanam footis ñu fasiyene ci and ak serigne fallo bousso tamba waye ginaaw kaddu serigne fallo bousso tamba des na tewlu kaddu yi nga xamanteni mom mo bayiko ci daayira yi tu daayira yi nga xamne ño fi tew yi ay daayira yu takku ñu ne ci dekk bu tedd bi di Touba waye yi nga xamne ño nekk ba Kaolack ak yenen yi dekk moudi Dakar ak fenen kon dañ jullu sen kaddu kiko yekeuti nak modi serigne abdou khadir ndiouk momit de kenn ci talib yi nga xamne ño bok ci kër gi mom dana yekeuti kaddu yoy ci turu daayira yi waye ginaaw kaddu yoyo tam serigne omar kan balla aïssa dana jotal li nga xamne mom modi sante ak ngeureum ak lenn ci kilifa yi nga xamne tew nañ fi ci bis bi ci turu serigne bacci bousso mom serigne modou khari bousso waye ginaaw kaddu yoyu dañ and ak serigne abdoul ahad tierno bousso mi nga xamanteni mom mo wax ci turu serigne modou khari bousso modi kaddu yi sante ak ngeureum waye soñi wat talibi ci ñaanal leen ginaaw lool nak serigne bi dana ñaan ñu dal dina kiyewé ko ba benen yoon kon programme ngon gi ni lay tedde duñ def lu dal di and ak yenn kon ñu nek ñi ci bass bi ngeen tewlu mbokki juri ak mbokki talibé yi nga xamné ñi ngi fi ki nga xamné wodi serigne malick sall amal fi jang mo am solo ak yeneen di jankat yu nga xamné ñi ngi fi won tew kon mbolo mi takku non ngeen ko gisé goor ak jigen mak ak ndaw ñepp tew ngir and ak serigne bacci bousso ak mbolam jabatu serigne modou khari bousso gi ci taxaway bu am solo bi nga xamanteni ñi ngi koy taxaw ngir fatlikou ak ñaanal seen wayjur wu tedd woow nga xamné modi serigne modou khari bousso kon mbokki duñu def lu dal nak tewlu ki nga xamné modi serigne omar kan balay sa ci présentation bi ginaaw lolu ñu tewlu serigne fallo bousso tamba ak yenen mbokk yi wara jël kaddu Yeah.
nang nuyu mbokk yi fi dajé yépp gor ak jigen mak ak ndaw di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamné mo ñu fi dajalé dajé bi yalla bu muy suñu mujj ak dajé ci barké serigne touba nang nuyu bu baax serigne fallou mousso tamba mi nga xamné momitam ci njabot gi la bok ci borom xam xam yi bok ci ñi nga xamne itam li xam xam di jariñ lepp dajena ci mom ndax ku labir ci xam xamam la te itam diko tek fi nga xamne fi la wara tege yalna yalla doli ko wëral yalna yalla doli ko katanal yalna ko yalla ubbil deñum te leralal ko lameñam ba lepp lo xamne mi ngi koy liggeyal l'islam ci tolu sun borom subhanahu wa ta'ala mu japp ne ko namu ko beugé ba ñepp man ci jariñu ci barké serigne touba jotaay bi nga xamné mom lañu tew tay té serigne bacci bu so woté won ko woté wi wo xamné ku dégg woté bi da nga xamné limu yéne bopam la yéne ñepp ndax limuy def lu bax la lo xamné payu suñu borom rek la ci sentu té kimu wotel mo doon dundé nonu ñepp lako sékkalon lool nak taxna mu talalane loxo bokk yépp ak xarit yépp ak wolere yépp té defena né ku xey fi ci suba ak légui ñilé fi fekk ci ay kilifa ak ay wolere dana la wër né ni serigne bacci woté won bës bi wuy jéni ñu ko nonu yalla bu yaakar tas ci barké serigne touba ñu waxon né bu ñu xeyé ci programme bi dañuy yendo jang alquran ak qasaid non lañ ko défé won ci alquran lañu xey ak kurelu qasida yi gis ngeen serigne malik sall mi nga xamné mo joxé kaddu gu légui nekkon ci qasida yi fa tabarakallah kon non moy li niñ ko waxé won waye dañu waxon né buñu julé takusan ba nopi nak bokk yi dañ nañu dajé ñu joxalante ay kaddu nañ ko daan défé kaddu yoy itam ñu am fuñ ko wéron té modi serigne fallou mousa tamba mi nga xamné mo baxoti def waxtaan muy jamono ju né yalla nako yag def dana waxtaan ak bokk yi ci li tubab yi wax actualité li xew manam té ñeneen ñi diko wax xew xew yi jamono ji dana ci waxtaan wo xamné waxtaanu diini lay doon wo xamné dañ koy dello ci dundu ki nga xamne mom la ni fatte ko tay mudi serigne mohammed kharibou safañang lolou nak mo am limu ci tan ngir waxtane ko moy lu am solo lo xamne jamono laaj nako jamono laaj na nu xamaat suñu bop jamono laaj na nu xamaat suñu ciosan jamono laaj na nu xamaat suñu culture ba man ca delu wat ndax mag ñu bax ñi ni fateliku lolu rek len baxalon lepp luñu am lolé len ko mayon lolu nak day delu wat ci ki nga xamné mom la yalla sol lim bëgg ngir mu jox ko bindé fi mu tek ko ci suñu kanam joxoñ nuko muy sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam yalla mi nga xamné moko sak wolu ko tek ko ci suñu kanam tag nako ay tag yu bari waye tagguwuko ci ndey te moko tanal ndey tagguko ci bay te moko tanal bay tagguko ci askan ak men ak yoy yeb tagguko ci tar bi nga xamne sax moko melal niko sop waye ci lan lako tag ci jikko lako tagge tag wi mu ko taggal ci jikko wi nga xamne moma ci gëna neex bokul ak wi ñu meena wax ndax dañuy wax ne sa yo degg ñu ne yalla tag na yonent bi ci jikko xel yu bari ci wa innaka la ala khuluqin asim lay dem waye man japp na ne wa innaka la ala khuluqin asim bu jikko yi don garab lool moy njobaxtal la ñepp joti wu ca waye lima japp te man ca soñ sama sa bop ak ñi toll ak man xalaat fiko yalla tagge bok na ci bu ngeen ko toppé de ngeen jub wa in tutihu tahtadu aw tag mënu ko gëna reey aw tag mënu ko gëna jot aw tag mënu ko gëna rafet bu ngeen ko toppé da ngeen jup
ndax yi tax ngeen di jub yeb dajena ci mom te jub rek la yalla bëgg ci ñun mag ñu bax ñi fi nekkon nak fofu rek lañu nekkon lañu am lepp jubaleen ko may ak ngor ak jom fofu la mag ñi di misal nit di ko misal ci garab dañu ne nit bu doon garab reen yi moy jom ji datt bi moy ngor garab gu mel nonu nak jikko yu rafet rek lay meññi motax serigne fallu wax ne tay ji nak limu fasiyene waxtane moy nu delu wat ci jikko yu bax yi xam mag ñi nga xam na ñom lañuy fateliku nan lañ ko doon dundé ak jikko yoyu fan la tamalé ak nan lañ wara def ba am jikko ju rafet ak jikko ju rafet lan lay jariñ doom adama kon duma guddal kaddu gi ndax li def ci waxtu yu baretul dama koy dal di jebal kaddu gi rek ginaaw mo siara bokk yi fi nek yeb bare lab siar sama jawri kayafi job mi nga xamne mi ngi ci bir jotaay bi ci kanam tuti da ngeen xam li tax ma tuddi ko kayafi wala ñu tuddi ko kayafi bu ko defere ma jox kaddu gi serigne fallu mu dem ak ñun ci jikko yu tedd yi nga xamne mom la abdulin wara jikko wo rawati na am mourid a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين بقي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلنا بني سنت سنو بروم جلدي شيئا انتبه صلى الله عليه وسلم سنت الشيخ الخديم yessal suñu jaayante suñu tefeel ci mom ñu ngi nuyu ñep di leen ziyara di jital ci nuyo bi suñu kilifa di suñu mag di serigne massamba buso di ko jéggulu bu baax ci toggi ñu tok ci wétam ci amna buma sañon mom damay wacc tok ci suuf waye ginaaw dañ ko sakku ju am ci ndigal rek dana 10 waye ñu ngi koy jéggulu bu baaxa baaxa baax di ko nuyu di nuyu mbollem jaboot gi top ci ginaawam yep njabot ak suñu wayjur wi nga xamne moñu fi dajale tay di serigne modou khari buso di ñaan suñu borom lepp luñ fi jang ci alquran ak qasida ak tuddu yalla ak sarax yalla nako yalla jotal yalla yalla jotal ko ci tuyaba ji ak mbollem bokk bi bax yi fa nek niko suñu mar kan waxe rek ñu ziaré bu bax itam ki nga xamne tay ji mo fi toge jotaayu Alhaji Mbacke Busso di borom penc mi Serigne Omar di ñaanal suñu mag nekkon suñu xarit di Serigne Thierno Busso mi fi bayiko bu yagul suñu borom doli ci mom leer ak jéggal ak yermandé ak bolem bokk yi nga xamné ñom la fa fekk ak ñiko fa fekk ginaaw bi di nuyu itam Serigne Ibrahima mi nga xamné moy Serigne Ibrahima Busso mi nga xamné moy kilifa askanu Busso be tay ji ko ziaré bu baakha baax di ñaan suñu borom momit yagal ko fi lol té doli wéram bu gungé ñu ba ca kanam ak njabot gi yépp ko défé nak comme waxtu wi lég lég day faral di xat lol Serigne Omar junjuna fi nga xamné fi lañu jëm dañuy jëm rek sét luñ ci mëna génné ngir man ci jariñu ñun ñukoy wax ku ko dégg yi té man ci jariñu lol rek moy li nga xamné mom lañ fassiyéné bu ko défé ñu teunk ko rek da dafa gatt mbokk yi dañu tanon ne nañ waxtaan ci bi jamono ju tollu rawatina ci jikko yi nga xamne dafa melna lu buñ ko soñon wax legi señu mar mi ngi ma ci togi sax mané yaq yaq jikko yi mon ma ndax jikko dana yaq ay waxin rek la xeyna ngir nit ñi man ko deg waye ndax leg leg dañuy tumal jikko leg leg ñu tumalit jamono fekk na jamono ak jikko di nek ñu dencalu ñu set wécc ci tuma yoyu lolu way borom xam xam di wax naan ñu ngi ayibal suñu jamono waxtu nek di wax na jamono da sik jamono da yaqko jamono da nangam te sik si ak ayib ji mi ngi ci ñun lola moy li ñu dal ci walu jikko batay rek ndax jikko mom ben day rafet wala mu ñaaw xeyna yaqku gi kon lolu lañ ci jublu moy li borom xam xam wax ne na'ibu zamanana والعيب فينا وما في زماننا عيب سوانا لولا كون موي ليغا خامني مو نتي جيكو يي ريك بني واخ جيكو جو ياخو موي نيكو نيت ني دي دوندي بوكو ديفه ناك ني خامني جامونو تولنا فو خامني جارنا ولا جودنا بوك ليك ليك
ñuy nafar lepp lo xamne day tax nit ñi xamaat fi ñi tek sen tank rawatina ndaw ñi nak rawatina ndaw ñi ndax lu upp ci waxtaan yu melni ci ndaw ñi la jëm muy ndaw ñu goor ñi ak ndaw ñu jigeen ñi su ko defé ndax ñom ñoy doon magi ëlëk ko defé nak ñu xamne ñom kenn ku ne war nga jup kenn ku ne war nga bax kenn ku ne war nga teggu ci yoon waye rawatina nak ndaw lo xamne ndawal julit la waye rawatina ndaw lo xamne ndawal talib la jikko di lu am solo di lo xamne ci lañuy natte mbaxu nit ci lañuy natte mbaxu askan ak xet ni ko señu mar kan waxe nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala limu tag rasulullah barina lol amna yum ci tuddu legi te waye bo xole yep gennut jikko rek jikko ju bax rek wa innaka la ala khuluqin azim joju mu jingi sax amna len ci borom xam xam defena ibnu abbas bok na ci day wax ne suñu borom daf ko bëgg wax ne ko yaangi ci diine ju mag rek waye jubluul sax xeyna jikko ji ñu japp waye ku na xam ne ad-dinu al-khuluq rek diine mom bala mëna mat deug faaw mu and ak jikko ju rafet ndax niñ koy faral di waxe li nga xam ne modi jaamu yalla ñaari xéet la jaamu yalla gi jëm ci walu ay symbole liñuy tuddé ibadat sha'airiyya muy julliyé koor yéek yu melni mom ak liñuy tuddé al-ibadat at-ta'amuliyya moy yi nga xam ne dafa jëm ci walu jëflanté yoy ku na xam ne dañu am rapport bu len bolé dañuy motlanté té sax day melné bu mujju bi muy jaamu yalla gi nga xam ne dafa jëm ci walu jëflanté bala mëna rafet té moy kon bi nga xam ne jikko mo koy lal kon bala mëna rafet mel nam wara mel faaw ñu saytu bu baax jaamu yalla gi nga xam ne dafa jëm ci walu ay sha'air rek ci misal tay julli ku ne xam na ne santane wuñ ko rek ngir di seug ak sigi ak ngir tagat saw yaram wala ngir entraînement lolou taxul ñu santane julli waye julli ndigalal yalla la leer la go xamna leer la wara jur ci xolub kikoy def ba leer gogu man ko lekkale ak boromam su ko defé bu joggé ci xol bi nak wacc ci cieur yoyu tokki ci ragal yalla tokki ci jaamu yalla tokki ci mandu ba dootul manate jog di def fahsha ak munkar motax mo xon ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kon gis nga te nit ki bu deme ba defatul lu ñaaw lol manam ay cërem manatuta def lu ñaaw manatuko ay aw lamñam manatuko wax ndax defaruna ci walu jikko xelam itam yar nañu ko dinañ ci ñew legi ci teunk su boba day dal di doon nit ku bax yakarna day dal ak munkar itam naka nonu lo xamne it waxuma diine sax waye xel mu muccu sax xelum doom adama mu sel sax dakoy bañ dakoy sip mu dem ba muccu ci lola su baba kon day dal nek nit ku bax nonu ngokay xole ci koor bañ koy santane wuñu ko ngir xif rek wala ngir mar rek wala ngir son rek waye dañ ko santane ngir mu man la jural taqwa gi nga xamne ci meññatum jikko ju bax la bok at taqwa ku ne xamne ci meññatum jikko ju bax la bok te ibn al qayyim al jawzi day wax ne ragal yalla ak jikko ju bax ñom ñaar day mënu ñu ñak ci doom adama ndax doom adama ñaara ko sekk liko lekkale ak boromam ak liko lekkale ak maromam mune liko lekkale ak boromam taqwa allah mo koy defar mo koy yewenal nit ki bu ragale yalla tamay deug ci mom day jëfëndigal yalla yi bayyi tere yi ndax loolu moy ragal yalla sunu blad ne won na ragal yalla garab la guy sax ci xol am ndox muñ ko wara suxate ndox mañ koy suxate moy jëfëndigal yalla yi ak sori tere yi soko de suxate imtisal nak ak ijtinab day dem ba day meññ te neena su meññat ma cey joge bala ca kenn jariñu yow mi borom garab yi ya ci ñëk jariñu ba nopi te bokku na ci meññatu ragal yalla mu lim ci yu bari wayu najillahu allazina taqaw bimafazatihim bam jeex wayarzuquhum min haythu la yahtasib ak yu mel nonu tud na ci yu bari in taqullaha yaj'al lakum furqanan yoy yep ci meññatum ragal yalla la bok te ragal yalla neena moy li defar digënte jambi ak boromam husnul khuluq nak mu tekki mom ibnul qayyim ne moy li defar moy yewenal digënte nit ki ak maromam digënte nit ki ak maromam bala mëna rafet bala mëna sel faaw jikko ju rafet lal ko lolou kon ci la ibadat ta'amul yeedi de dugg motax mané kon faaw bala jaamu yalla jëflanté mëna mel nam wara mel faaw da ngay sam bu baax doxal bu baax ni nga wara doxale ak ni nga wara jëfëndiko ibadat sha'air ye moy kon faaw nga julli ni nga niñ la ko santé li sallallahu alayhi wasallam waxone kenn ci yeen su amone ci buntu kërëm ben mbalka wala ab dex
sa bu xeye dugg ci juromi yon sangu ci ndax dana deseti tilim tilim ñu ne ko dedet ya rasulullah mo ne non la julli jurom mel julli gu nek day ak morom je day rahas la fa dox ni mi rahas la fa dox ci ay bakkar ki ñawtif ci buñ ko matale non itam lay rahasé jikko yu ñaaw yi diko genné bamu set takhliya la ba nga set wécc mu takhliya la mu ne way lol nak malam tughsha al kaba'ir fiek yaangi moytu fiek duggo ci jëf bakkar yu magi ndax bakkar yu mag mom tuub rek ak set ci wécc bayiko rek moy li nga xamne moy tax yalla man la ko jéggal bu ko défé nak kon jikko fofu la nek non la amé solo ci la suñu borom tag yonenti bi ci la tag ñu bax ñep a cheikhul khadim mi nga xamne itam ku ne xamne ne bi mu ñëwé dafa xal yoonu tarbiya te yoonu tarbiya wi itam jublu wu ci won lenn ludul yar nit ñi moy défar séri jikko rek moko taxono jog fofu rek fa lay teñk samay kaddu ci woné tuuti ci njangalem serigne touba ci walu yar ndax dañuy wax yaquk jikko di wax lek lek sabab yi te duñuy faral di xoos ci safaray nak tay lañ bëgg laal ci tuuti rek li nga xamne mom la ci wax te yu maye safar yoy yep nak dañ koy teñk ci walu tarbiya itam muy yar niko serigne touba ande te tagat ci magni te mbok ci mag ñooñu borom at bi di borom bis bi nga xamne luñuy wax ci walu yar ak ci walu jikko ju tedd mom lañuy jël mu nek ci misal mu leer mu ñu jégué lool ndax ci magni la bokkon waye bimu fi jogé légui yagut ñun ñi sama classe gi xamnañ ko bu baax muy baye modou fekk nañ ko fi ci kërëm ba tay man fekk na ko fi waxtu yi ba tay mu tok ci deram bi djublu penku tim kamilam bi wala yor kurs gi di jang ba muy werda kon defena 1994 ak légui yagut lol ci ñenn ñi xeyna kon kuñu xam la daan fekke ay jotaayam di xabit njabotam lim def ci ñoom itam muy la ne ci mom te momit li ne ci mom moy la nekkon ci ay wajurum digeunte seigne massamba fati ak seigne bakki busso ak bokkam yu bax ya nga xamne dañu naan ci geejuk seigne touba ba mandi ba di ci ba nek ci ay rotu kay kon koku doyna misal ci lepp bu ko defé nak seigne touba ci walu ci solution yi manam nimu ande safara ci jikko ju yaq yi manes nako jangat ci anam yu bari waye manes nako teunk rek ci walu yar bob mo wax yar buñ ko waxé ci njangalem seigne touba lay wax dafa am ñetti xéeti anam yu seigne touba jangalé ci walu yar te yépp bat bayyi xel rawati na ci ndaw ñi tout tanki ben bi mom lay tuddé at tarbiya al imaniyya bi ci dess di at tarbiya al islamiyya bi ci dess di at tarbiya al ihsaniyya ndax nit yalla daf ko moñalé ak ay liñuy tuddé ay anasir ay element ay mbir yu wuté amna ruh amna matière muy yaram bi amna xel amna xol amna yenen ak yenen te yoy yep waré su ci sagane len niñu wara yaré yaram wi jamono yi gis ngeen ñu ngi tagatu di yëngatu di daw di def ay sport di def ay compétition do deug la tagat yaram lañ ci djublu ak yeneen mbir yo xamne yu ci aju la yu jamono laaj waye doyut tagat yaram baxna lool ndax nit ki rawatina julit dafa wara fexé ba deugër ndax al mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al mu'min ad da'if kok mom sallallahu alayhi wasallam moko wax julit bi gem yalla ki gem yalla te deugër te am katan bu wër bu l'islam soxla katanam mu ñew mëna joxe katanam koku nak ku ne xamna ne mo gënal yalla fuf julit bi nga xamne amul katan te man ko wut kon sant nañ la nga tagat sa yaram waye yaram yi tam waro ci yam ruh gi muy mana li nga xamne moy esprit bi muy li ci gëna am solo te bu ëllëgé mom lañuy jox xéewal mom lañuy jox safar itam su taggo yaram wi koku nak moy ki gëna mata sonné moy ki gëna mëna yitéwo moy ki gëna mata yitéwo te momi dafa am rapport ak xol am rapport ak xel motax ci at-tarbiyyah al-imaniyyah gogou nak nga xamne moy yar bi nga xamne serigne touba dañ ko jangal te mu jëm ci walu gëm yalla lolou moy li yarkat yi muy manam wayjur yi ak kilifa yi ak ñi nga xamne njabot dafa nek seen ron moy liñ wara gëna yitté wo def ko ci ndaw ñi fofu fala safara yaq jikko yi di tambulé moy fexé ba tout tank bi tollu ci di gimmi di xamé ñu tokki ko ci gëm yalla téla jëmbat ci mom bëgg yalla lu am solo la téla jëmbat ci mom bëgg yenenbi sallallahu alayhi wasallam téla jëmbat ci mom bëgg ñu bax ñi
pass pass yi nga xamne yit day pass pass yu wer yu teggu ci sunna ñu tel ko def ci bir ci xelum ndaw lolu motax lolu gis ngeen serigne touba nim ci sonne limu ci talif ci ay téré ak nim ko defé ci magni bu gis nga gis nañu lu melne tazawudus sighar xaj bu ñeek bi muy sulus bu ñeek bi lepp ci at tarbiya al imaniya la ko jëme té moy noy fexé nu nit ki di fexé ba pass passam wer melna mo rawer melna mo ramel bu ñewé ki tazawudus subban nga xamné ndaw ñi comme tazawudus sighar tout tank yi lol ñoko taxa jog tazawudus subban waxamaane yi muy jeune yi ñoko taxa jog momit gis ngeen ne xaj bu ñeek bi yépp mi ngi ko jëme ci at tarbiya al imaniya ci lay waxé sax nan sa bu ngeen joge yitte wo beug yitte wo jang na ngeen jital xam pass pass yi nga xamne dafa wër te teunku ci sunna te moy yo xamne buñ ko sété mu set wécc ci luy niru fenn wala wérante xeyna bëgguma ñew ci di andi baye di ndax day guddal rek man nañ ko wax ci wala rek mu tek ci ne itam li ñeeka war ci mourid bu ndaw bi tollu ci ñu war ko yar li wara jitu ci mom bala ñu ko jangal dara wala ñu koy tok ci dara nañ ko jox yobbal bu doy seuk ci tawhid ci wétal yalla ndax fofu la mbir yi tambalé waxon nañ ci waxtani jall ne bok na ci li sababu yaq jukko yi moy ñaka am paspas bu woor ñaka am paspas bu deugar te paspas liñ ci djublu fofu moy tawhid ju woor wétal yalla xam yalla gëm li aju ci gëm yalla yépp nga xam ko ba nopi diko jema dundu diko jema dundal itam ki nga xamne modi manam ndawli mune su boba nak su yalla dimbulé mourid bi mu téla tambali tawhid manam jëkke tawhid soket ak lum cey tek muy fiqh ak tasawuf ak yu mel nonu so bu jaar ci ngirum ahlus sunna ak ahlul jamaa moy pass pass bi nga xamne mom ñi ëpp ci aswadul aata min al umma ci la ñek su boba neena bu ëllëgé man na muccu ci fitna kon man na muccu ci yaqku jamono man na muccu itam ci cionay jamono kon gis nga señ bi fi juñju nañu ne bok na ci li taxam muccu ci yaqku jikko ak yaqku jamono ji ñuy waxtane moy nga téla tokki sa bop wala ñu téla tokki ci def ci yow pass pass bu wër téla jëmbat ci yow tawhid téla jëmbat ci yow fiqh fakh saxane mi ngi ci ñew ci kanam waye tawhid dal moy li nga xamne moy jitu kon fofu serigne touba defé naane digeena fi liggey bu reey nim ko bindé non la ko defé ci walu jëf muy walu pratique moy mag ñiko topone ku ne xamne ne da leena téla tokki ci wétal yalla mbolem téré yim bind yépp nim ko jàngalé non la ko pratique ci ñom yar leen ku ci tokki ci ay loxom rek xam nga ne daf lay téla xamal sa borom téla xamal kan moy yalla nuñ koy gëmé nuñuy gëmé malaika nuñuy gëmé téré nuñuy gëmé bispej moy arkanul iman as-sitt jurom ben ponk yi l'iman am yep waye du yem rek ci jangal la ko len lu ci nek dalay wax manama wax la yit lamuy jur ak lamuy jël ndax bo ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ay kaddu la yo wax waye ay mana yu xootun ci bir motax mu wax ci ay téré ne mom seigne touba ne mbollem xam xam yi am jariñ yep mi ngi nek ci la ilaha illallah muhammadun rasulullah te xam xam bi am jariñ moy lekkelo xaj bu ñëk bi ci at-tarbiya al-imaniya kon fofu gis nañ ne day delnu wat kon ci ponku ba nga xamne moy ponku bi ñëk ci ponku yi ngank yoonu mourid te moy xam xam bu am jariñ ak jëf ju baax gi nga xamne moy jëfi xam xam bi moy jaamu yalla ci fiqh ak waye itam selal say jikko te moy walu ihsan kon ci teunk rek man nañu yam fofu ci safara yi boy ñu delu ci wat ñangalam seigne touba ci at tarbiya al imaniya lu am solo la ndax moy jitu lepp moy laytaay ji moy fondement bi nga xamne su baxé mel nam wara mel leneen lu ñew rek day dal teggu ci kawam waye bu yakko wala bu xajam rek pour nga tabax dara ci kawam du yomb ñaarel ba ci teunk bu gaaw ci at tarbiya al islamiya fofu jublu wuñ ci l'islam en tant que diiné ji waye dañ ci jublu l'islam fofu en tant que ben xaj ci ñetti xaji diiné l'islam aqsamu dini rabbina al iman wa ba'dahu al islam wal ihsan mu ñuy delo kon ci hadithu sayyidna jibril ba nga xamne mom la doon jangale lan moy iman lan moy islam lan moy ihsan kon loolu lañ jublu ci atribul islamiyya fi moy lan moy bu nit ki amé yobbal bu doy ci tawhid te tek ko ci xam xam bu am jariñ bobu mu waxon te loolu ku melni seigne mawdu kharimi doyna ci misal ku ne xam na ni xeyul xey melni mel xeyul xey am lim am bam tolé ci jang dañ ko jangal mu jang waye jangan tutitam ñeko don jangalit duñu ay ño xamne dañu jangantu amantu xam xam de dañu nek ay borom xam xam yu wor ñu jangal ko jang mu wor ndax ku melne serigne modou bousse mi nga xamne moy taw serigne bakke ku mu jangal def ci yow xam xam da nga am xam xam ndax ko xamne lepp luñuy mokal lepp luñu wara mokal nako lepp luñu wara deg nako agone ci dem na ba ci ak mu jëm bu daan jangalé du xolup téré fo yam lay wax rek nga tambali mu wey
ba nga wara taxaw mu nga ne ko fi baana mu taxaw koku kon te lepp la ko don def muy way di wessar koku ku jaar ci ay loxom mu tokki la ginaaw alquran je defena ne da nga bari xam xam kon rawata na seigne bakki mi nga xamne mom moy lepp moy moy geej dina moy kon daj depp gi koku kon seigne modou kon royu kay la ci lolu ci teela am pas pas bu wor teela am xam xam bu am jariñ waye teela itam ñu tel ko tokki itam ci atarbir imaniyya yakarna buñ delo ci am jangalem wala ci ay jaar jaaram da na ci gis lu leer budi atarbir islamiyya nañ delu wat ci aljawharun nafis nga xamne señ bi da ko def ci fann gogo ndax ginaaw bi nga amé tawhid ba nopi da fexé nak tawhid bi doyut ndax al iman tasdiqun bil qalb wa qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih gem yalla dang koy fas ci xol diko wax ci lamen diko jefe ci cieur jefe ga ci cieur yi nak moy tolok at tarbiyal islamiyya koku itam dana tax ñu régler jefe jefe jukku yi moy nit ki bu jangé buñ ko toké ci pass pass bu wor tel ko jangal alquran tel ko jangal xam xam yu am jariñ won ko nak ne ko ñang mi doyut am xam xam bi doyut li meññatu xam xam moy jefe ga li meññatu xam xam moy jefe ga non ak señ tuba jangalé su ko defé nga fasiyene jif motax mu liggéey ci liggéey bu am solo talif ci ay téré def ci ay wasaya bokk na ci jawharun nafis bo bi nga xamne mi ngi ko talif fi ray'an shababi bo ba ndaw la lol ci zahir mom cheikhul khadim mu wax ne bokk na ci li ci misal li ci joxe rek bi mi xamle li nga xamne meunta ñak ci mukallaf mi ki am juro fuketa jurom ñet wala ki mandraga yi taklif fen ci mom ba bamuy don mak jëm ci kaw warna xam bu baax lepp lo xamne day yewenal faratay jëmam yep mu xam ko lu melni atteb koor atteb lab atteb julli farata wala nafila atab azaka mu xam yep te du ko xamantu bu noppé nak mu samonté yi nga xamné moy dayali suñu borom yi baña jéggi lepp lo xamné yalla téré la xamna duma bëgguma dal gëna xoos wala may débordé ci waxtu yi dox heure baangi dem xamna yoy yep ay juñjulé doon rek xeyna nit ñi ko amuk dégg dañ ci mëna jariñu bu ko défé lam ci tek mu tek ko ci tuubal yalla ak bakkar ñu def yep mu tuub ko bu ci joggé nak ci jaamu yalla gogu ak tawhid joju te loolu moy al amalu salih yi nga xamné moy ñaarelu ponku yonu murid baada al ilm an nafi'a bu xam xam bu am jere njalle doyut da nga wara nak jifi xam xam ñettel ba nak ci at tarbiya yoyu señ bi jangale ci xetu yar yoyu muy at tarbiya al ihsaniyya bobu moy bi geuna am yep am solo way bi nak dafa fedliku lol dafa woor lol ndax daf koy misal ci ne bu don jëm bu diine don jëm bu ñeek ba moy ruh gi bu ñaarel bi moy jëm ji xottu jëm wi bu ñettel bi nak moy koda yi koy waddu gis nga kon moy jikko jikon moy comportement bi moy melawi at tarbiyal ihsaniyya moy ikhlas ci al adab al maradhi bi nga xamne moy ñettelu ponku yoonu murid bu len fatene waxon na al ilm an nafi' mo tolok at tarbiyal imaniyya ba al amal as salih mo tolok at tarbiyal islamiyya ba waye al adab al maradhi bi nga xamne señ muntaka mo cheikh abdul bashir neena mag ñi dañoo deggon señ tuba lol ba tax na ñom ñu ko daan firé ak talibé al adab al maradhi moy li tolok at tarbiyal ihsaniyya té lolou moy lan moy li señ cheikh mohamed lamine diop dagana wax bi mi xamlé yoonu murid defna yoonu murid du dara ludul al ikhlas alladhi huwa ruhul amal néna moy selal rek selal gi nga xamné moy esprit bu jëf amone ruh gumuy dundé ñu né moy selal kon moy an ta'budullaha ka'annaka tara moy yaangi jaamu yalla melni yaang koy gis té jaamu yalla gi du julli rek du koor yi rek du asaka yi rek waye day wésu jaamu yalla sha'airi yoy mo xon ba ag ci jaamu yalla ta'amul yoy moy kon lepp loy def nga bayyi ci xel sa borom fexé ba jikko yu bax yi alquran tag yene salallahu jangale ko señ tuba jangale ko mu nekkon gi señ modou xere ci walu jaamu yalla am ci ak toroxlom ci istiqamam yoy yep muy ay tombe yu yaatu yo xamne manes nako manatas mom señ modou mu ragne ko won ci lol nekkon jaamu katu yalla bu mag nekkon ku dan toroxlul boromam ba nga xamne te misal mi doyna ci rek bu mesana kabar di julli rek dang ci xame ak ragal yalla am dang ci xame ak toroxlom dang ci xame ak agam ci boromam lolou wax da nañ ko fi bataay señ eladji mi defena doyna ci misal da doyna ci cede eladji abdou assis julli ci ginaawam mom señ modou fi ci deng jakka ji nga xamne jidena ko ay at yu bari bi musulmale dafa nim yegge ni señ modou joxe ak julli gi ak nimu tewlo maggu boromam dafa mom ci bopam mom señ abdou ko yem bam na xawma gan julli la massa julli waye gi de mom amna ci yakar juma wor ne mom suñu borom di ma dina ko nonko te lola la ko waral moy bayyi xel gu señ modou mi nga xamne moy imamam ci bobu bis bobu
bayyi xel boromam te lolou seigne touba jangale ci aljahor nafis waxne bo taxawé ci julli na nga téwul sa maguk borom te moy antabudullah ka annaka tara kon koku misal la ci lolou nonu nga koy joxe misal ci jikko yu bax yeb muy toroxlu gi muy manam tabe gi muy yaatu gi muy lepp muy sammu gi muy ragal yalla gi te yoy moy liko juralon yu bari yo xamna ragne ko won ci bokku na ci ijaba gi nga xamne ku ko ma sa na di soxla wala nga ñaan wala sa aajo tabbi nopam rek mu dal li faju luko waral moy ragal yalla ga ak jox gam jox borom akam kon dal seigne modou kon misal la kenn la ci generation wala ci mass gi nga xamne seigne touba dafa sorti ku ci ñom defar wayjuram seigne massamba fati defar wayjuram seigne mbacke busso defar ko mom ci bopam defar ñu melne mom ba lola tax mu wo ko ben bis atayal ko ci loxom bu tedd ba mom seigne modou khari wax ko ne ko lima ci jublu kan moy damay sante yalla ci yow di sante yalla ki sa wayjur ndax li tax yalla mi ma may ma meuna defar bay defar dom lolou seigne touba ko yalla jaglel lolou kon doyna ci ak tiant waye ñu xamne lolou nak buñu ko buñ koy bege rek buñ koy waxtane rek waye na doon nak lampe na doon lumière bo xamne dañ koy tek suñu kanam surtout ndaw ñi nak ño tax may wax waxuma nak jabotam gi nga xamne ñom ñoy suñu kilifa mel nañ ñu wara mel ma sha Allah yalla yalla yagal leen ti wërel leen waye sama classe gi ñima fété suuf lay wax ñu xamne lu jamono yaqku yaqku lu jukku yaqku yaqku amna ñu roy ka yo xamne buñ delo ci ñom duñu reer té duñu réeral kenn té bokk na ci roy ka yoyu suñu baye serigne modou khari kon ma ngi jéggul bu baax wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ay sant sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci mustafa alayhi salatu wassalam tay jaajeufalat serigne touba di len ziaré yeen ñepp di len baal haa te dinañ ko baal ci nañ ko baaxo rek ginnaw bu ñu ñaanalé serigne sidi mukhtar serigne ibrahim busso mi suñu jëwru ñun ñepp ñoo ngi bëral ab ziaré serigne massamba busso sipu cheikh massamba diko def tamit ci turu daayira ittikhaw mardatillah bi baye amal wax legi ndax da xam limi fi bu baakha baax sunu mbokk yi bi sunu nawale bi sunu lepp daayira bi nek kaolax ndeka nonu wa dakar ak mbollem ku nek senegal wa itali ak mbollem fo nek ci aduna bi ñoon ñepp ak ci sun turi baye baye ego ak mbollem ak ñepp ñu ñepp ñi len di ziaré baax di len ndokel di sant bu baax mbollem ko xamni teengu ci liggey bi te and ak daayira ittiqaa'i mardatillah fi khidmati cheikh mohammed khari bu so nga xamni seen yeek ci doon ñi len di sant baax ngir ngeekante waxtu yi rek dañuy def ay sant jaglel ko nak ño xamanteni ren dañoo ñew taxaway bu rafet serigne bi wa daayira ñi la koy sérel muy wa association bi nga xamanteni moy shifa usulur serigne ibrahim cisse nek ci bobbi da nga gis len legi ñu don serigne taxay yi sorti ci yoyu nga xamanteni carte biñu tak sax sax photo lañ ci def nga xamni legi la len di wax yeen da ngeen bëgg nang sun daayira way duñ ko def nga xamni lu rafet na ñu ngi len di sant bu baaxa baax ñoom tam di siari ñepp di soñaat wa daayira bi ki téla téw yi ak ci tegg yi ak ci bolo nek ben di am lo xamni ben xalaat la bo xamni kilifa yi daayira bi dañ ko am muy fele ñu nek ca Dakar dañoo bëgg wa ka ba ebo yi ak ñafa dekk ak ña xamni dekkul fa ta dem fa di liggey ñu gor gor lu ba daayira Dakar bu mag am fa loolu nak insha Allah bu magal gi jalle ba ñu dem fa yeen ñi nga xamni yeen ay njabot ba ebo sal nga xamni ku ci ñew fa lañ leen di fek yeen dañ fa ñew waxtaan ci ak yeen ñu fexé ba loolu am fa ñu gor gor lu baax ñu xam nu ngi koy doxale loolu dañ koy déclarer fi ba mbolen ko xamni fofu nga dekk nga bayyi ci xel baax kon fi ñi daane la rek moy di sant bu baax ñepp di leen soñnaat bu deewé ni ñu gëna gorgolu gëna faral ben ay tayji nak ku xol jotaay bi ni mu déme serigne massamba mi nekk ci bob bi ñu xol légui sax japp naan serigne omar sax japp naan nekk ci biir ma sha Allah gis ngeen ko fele mu tok gis ngeen serigne jiine ñi mom baye mam serigne khadi nga xamni day xalal serigne bi sax mom ben no gogou ak andando gogou ñun talib yi ñu war ci gëna gorgolu baax ba fo mëna bok serigne mbacke di sa serigne serigne modou di sa serigne ba serigne jiine wala ñu xamne ñun ñepp ben lañ ñu wara gorgolu xamne daayira ittikhaay mardatillah fi khidmati cheikh mohammed khalib sallay wax bolo gogu nak motax luy tollo ñett nimi rek la leen ñaan inshallah suñu abdul hak ñu def ben wala xal bo xamanteni day teunk turi yi goori njaboti serigne modou khalib yeb ginaa buñu sante serigne modou ci li tollo ñett nimi bismillah barki serigne mbacke cheikh modou mom amana ndam yalna mbiram yi jëm kanam
serigne modou mom aman na ndam yalna mbiral ñi jëm kanam talibe yi xam nañ ne am nanu ku ken gënul na am cheikh modou mom aman na ndam yalna mbiram ye jëm kanam talibe yi xam nañ ne am nanu ku ken gënul na am ku cheikh mbacke bu so raxas serigne bamba duy ko mu fess ku ko yaakar loola du tass ku weddi ki ëlëk mu xam cey ko top jine jëm laakhira dess nako ram kuy talibem dakoy sam bu ëllëgé mu def kërëm kër ga di nak gannatuna dañuy dëkke kay shaykhuna sittu bayli jaaratuna señ modou dal am na ngeerëm kuy talibem do leena moy cheikh modou mi bur yalla may ndax kum ngeerëm bur yalla fay tayé ëllëg na gennu jëm ñun ñi ko am sant nañu ñun ñi ko am sant nañu ndax liñu am kat doy nañu ta shaykhu bacci yir nañu and ak rak yine mu am serigne masamba sikku sheikh masamba mi ku gem ko feex serigne bacci bu so du nax ak talibem de su ko jam talibe yek rak yile yow yir na yenen ta baye yile talibe yek rak yile yow yir na len ta baye yile top nga len serigne bi le jox nga serigne modou cieram sa rak ji serigne omar islam de moy fas wam war du faat waxtu du ton du war manu na laq se ngeureum mom kum dajel nga jox ko cieur te boko sene am ko far mom kum dajel nga jox ko cieur te boko sobo am ko far ku top ki eulak ñu far bakkar etab bal ko nahi ke ndip cheikhou modou raw nagaaye ndax mom de du jew siyar la la def nak de yow di sakku nak seni ngeureum manok leen nga def de way motax ku gis la def la way yalla nga raw ofan sa baye señ modou am ak wer yitam ka sopp cheikh abdul ahad jojé la way ñeena ko kat bu ëllëgé def nako fat firdaw ci ram ay mbokam da sennu xol ba laat na yiw ay kilifaam la tek ca kaw kum jaxason nga xey ko naw jikko yu sel rek la am ka taru lol ta am xorom tayatu lol tay sama ndam cheikh abdul khadir jiri am na ay ngeerum ci ay magam ka taru lol ta am xorom tayatu lol tay sama ndam cheikh abdou khadir jili am na ay ngeureum ci ay magam moy tiat ma deggal taw ya moy ku beug cheikh modou du moy ay kilifaam nan len ko roy ndax yalla nak ñi am ngeureum moy tiat ma deggal taw ya moy ke beug cheikh modou du moy ay kilifaam nan len ko roy ndax yalla nak ñi am ngeureum day bañe nit nakon ma way jigen ñi fi aw way wu reuy waye di ñi ma tuddu tay yi balena ku señ ba am ya ngeen fi sax ay ati at te and ak wer mucc ci ciat ba yalla def li ngeen debet ngeen am ko and ak ñun yetal alhamdullilah ci tour daire yepp ak seigneur jerejeuf serigne abdou khadir bay di neexna lol xamna kon nak fima bahru bi ma bëggon dugg ci yow dama koy baye soppi bahru bi ndax rajas bi nga jël fofu damay dem ci bahru basit kon wal baldu tayib yukhrij nabatuhu nak mom lañuy indi ndax moy suuf su bax suné nañu lu bax ci dindé jikké kon sant nañ seigne Omar Kane bax sant seigne Fallou légui ñu dañu bëgg wax ci seigne Massamba Fati ma génné waat mbeur ci kër Cheikh Bamba mbeur mu ku né kuy dundu xamné jaloore mag la mbaaté goné Massamba Fati mu fété ak Bamba Fati luddul bëggu seigne bi ak yalla ak yonneen bi sax ci sunna serigne bu soobe di baye mbeur ma ñepp xamoon mam soxna fat balla kubra yaay je li la gëne salum le feñe ci at mu mil nak nga doli je wi 165 li ak wute sax du ca ne ma wax la fam jange serigne bu soobe foore je nak moy baye ba moko dalal ba mokale tarina atam yu neew ci la man qur'an manin wu rafet ba serigne bu baax ba magam serigne mbake sax dafa ni yahub qur'an musuma gis kenn man ko ni serigne Massamba Fati mbindam ab yak sax du ca ne xam xam bi yit señ bu soobe ak señ bi ñoko jangal ñom ñoko sol ba mu fessel del xamna lu ne ngir da taxo señ bi ci ndaw musla daw yokiwul señ bi fank ko fagul ko ci reum kawena ngir an nak señ bi mom fanwere at yu tegal motax ba fam ne ci señ Touba ñu neewu fa ne Daru Salam bañu koy sanc and na ca ne ca ak ñom di ndaw lo xamni li xalena lu señ bi wax rek mu dal koy def ci nam ko bëgge lu ma ngi yonne bu ñuy wax bacci rek xeluna ba mujj señ bi gëreem mag ñoñe yidd gëreem
sopon ko fonkon ko doylo won ko nak ci lu ne kuy denk denk ko ngir mandom nga kuy yoni yit yone ca ngir sawaram goge jubam ca la ne dem nga de señ bi sax motax bataw bu gané aduna cheikh mustafa mu woko daldi ko ne demal defal ko la war ci gan joxat ko kayit wo xamni turba bu bisba ndem dikul ca la ne ay wuta da am ci tur wi nak te xoma wa wir ngir ñi dañoo wax ñeleet wax ikhtilaf barina ngir señ bi da wax ma samba fati buñ jaage te bisba teewuma genné li ñi kayit woné ko ngir baba da fekk señ bi wër barab bi fi gën moy pak touba te touba fam newon sarina señ bi wax señ ma samba fati wol ma sabay te wol ma mam mor mu soxnam jaara dal di ko ne nañ tuddu gan goga fuñ tew ma fa tew fuma tew yonen ba tew fa te sa gan gi du genn goné señ mousa be señ mam mor ba tuddu joté ñu tok fa abdir gisun cheikh bamba kenn ku ne da jaxlé bobale señ ma samba genn keeyit wa jox ko baye mu dal koy tuddu wax nañu ne señ bi yem na ci lol señ bu soobe ndi dur wam taamu won la ko jox neexol ba seddatina ma samba faté señ touba ci sanci butu ba nek nañ fofu ndjal ben goga nak metina fuk ak juroom ñaar ñaan ak señ bi bacci ci la ma samba bis bu ne kamil nang ko wacce fu ne señ ma samba de ne seen guddi gañ fa banan nanuñ fa nox marwa da tar lol fi nun banu ni siu gis lu melni ak sox mba sayan wala deg te gaynde yek seg yek mbam all yaangi fune ku nek jangana ab kamil bu mat seuk gir fanwer la ki jël kelet jël fanwer dogam makul makuna ngir señ bi mo wax ni ki yow tambalel bakara ba maryama ke maram buy wacc tambalina ci bakaram ki jëlon bop suufa jël ba ca kaw kamil bu jallawle lay don yol ba nak barina señ ibrahima bu sam bir kilan mati dom ci señ ma samba na wax nak bi xibar deguna ne señ bi mo wax ma samba tambalel bakara serigne yassine oumet maryam ba agalena non lañ fa nané bu beurset ken ci ñun neleewul serigne bi beug na kérok del leen fa lol magena né señ ci touba ba mok señ ba taxo ci lu mat diiru juroom ñaar ci ay at luñ fa mos jafena serigne ma samba de mo da topoto lañu da mos fofa ak lañu da nan wet gën ak ëppuna serigne bi wolu ga tax bis nak mu wolu ko nak amiru sirriya la lay def saxam landina moy bind lepp lu señ bi aaji wo ci birum leg leg mu wo ko ci waxtaan wax ko lol ruxena mo señ bi diirup juroom ñaar nak ci weer yu tafal yalla ak yenen be di seen wetal kenen du fa ne mu sax ca nona ba señ bi dem di tukki ci geej ku nek ngeejo ne won don bacci ba lamu ne guddeek beccëk muy xalaat rek señ bi lem sefuko muy duy ndabam rek ci tawhid fecc la ko sunna musul di tokki musul di yoxi musula jaxit gem yalla xam serignam taxer lu sa fasana ba señ be de se ci terom boba samba amat ca ndarja nak ndam lu reuy lo xamni am ko teena li gënd yemu te yemo yemu nek lu reuy ndiarem la won señ ma samba ak señ bi nak gudina serign bi wax ko ma sambam faati am nga lu reuy ngir saabu yonen bi teewé fifi man di gané bu kenn yeglo da fay dem nak ba ndaw la dem te yow budé yow du dem ndam li nga am jafena mu bëgg ko won yonen bi nak mo wax ko ni man sa gis la doy nama fo ne yalla fo balane señ modou xarit batay li moko net li te amna ndiarem te gem señ bamba yit nitena at yi señ bamba am ndiarem lu mat fukkat yu tek jurum señ ma sambam faati daana fa ne diru lu mat ñaar ci ay wër nek ko ki fi gën ñoy andi julli fajirin ne ba jant sona diru lu mat ñaari wër nek ko ki fi gën ñoy andi julli ji fajirin ne ba jant sona señ bacci buso de doomi señ modou xari ni leen xibar mo no koy wax amna jom deguna ma wax la bindam ba ak bindam ma ben la won da tar won tabe won yit farlu won ni goné ko xex la won jek bindit nek digg bindit ngir guddulon ni selew gattul ni ak tongone ma wax la ñam jangalon qur'an ba ñepp tari ñam tarbiya ak ñi mu jangal xam xami takuna wax na ni jangal na qur'an ñi ma lim ci de ñaar ño xamni bo len tudde rek doyna sax epuna señ modou mak taw señ mbacke di bayyi serigne mamoun imam ko jangal aw araf kawena
serigne massamba boussat mom gani jangena fa serigne bara ñang dara jojé neñu mokalena assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeng jeng serigne lamine job kayafi dafna ñiko don natable ñep legui d'accord nañ ci legui amna ay kilifa yu ma andi ci legui yo xamne day leral daf ma yok fi sax ci lima don wax serigne sidi mukhtar mbake ibnu serigne abdou khadir waxna ne jëlélena yoonu mouride waye man na représenter l'islam fep kon bu téwé fi moy woné né keur serigne abdou khadir kenn dessut ñepp téw nañ fi serigne abdoullah assis mbacké khadim serigne tierno bousso khalifa serigne afia serigne cheikh abdou mbacké khalifa serigne moudoum serigne abdou khadir serigne omar bousso khalifa alhaji mbacké bousso demb la fi ñew lool yit amna lu muy woné ñewat tay kon mom woné né bës bi noko bok serigne mustapha bousso khalifa serigne bakhir bousso mbolem kilifa yi nek gédé kenn dessul lool mo gëna gaaw serigne abdourahman ñang khalifa serigne bare ñang yalla na fi yag te wër mi ngi ni tok serigne mam balla bousso khalifa serigne moulay bousso serigne alhaji nyanga khalifa serigne mor soxna serigne fallu nyang oustaz ibnu serigne tierno serigne lamine diop kayafi ah ki di farna ma jappale sax mom man xamone sax lolou la bind mom serigne lamine diop kayafi ak serigne khaban mbake soxna maymouna mbake bintu cheikh abdou khadir soxna maydaru mbake bintu serigne amdi teewal na fi soxna mominatu mbake bintu serigne abdou khadir wa keur sunu mam serigne massamba fati bousso ken dessul serigne ibrahima yabal na fi serigne serif serigne bousso be bousso bangak yabal na fi serigne abdou khafour serigne ahmadou bousso mbirkilan yabal na fi serigne mohammedou bousso al mahrouf bi iliman kon lool moy wonene bokku yep tew nañ fi and ak serigne bacci besbi serigne mustapha mbake mo fi tewal wa keur serigne diogou mbake magi juma ji kan yi may bëgg yëkëti nak serigne bacci bousso mo am ay cyant yo xamne da ko jëmele ci mbolem bokk yi ak talibi yi mbolem ñi japp ci liggéey bi xarit yi ak wëlëre yi bayiwul kenn kan yi mu ci tuddu li ñom serigne fallu di wax rek ismul baadi kulal baadi serigne sidi mukhtar khalife general de mouride mi nga xamne lepp luñu def ci yoon wi ci ndigalam lañ koy defé mom itam mu ñepp ndigalam ak ñaanam mi ngi koy sant diko gëreem diko ñaanal señ bousso be bousso señ amdi señ abdi señ amdi mustapha bousso khalifa señ omar bousso señ omar jëmb bousso moko fi yabal mi ngi ni tok suñu wër señ ibrahima bousso mbirkilan mom itam señ bacci wax na mi ngi koy sant mi ngi koy gëreem mi ngi koy ñaanal señ bousso be bousso bangaj mom itam serigne bang koy sant diko gëreum serigne abdou khafour ak serigne ahmadou mbirkilan ak serigne mamoun manam serigne ahmad serigne ahmadou mbirkilan serigne iliman bousso ñom ñep ak cyant len serigne mi di jox wa daaira ibtikha umar datillah ko xam seen choono ak seen kaddu yu rafet yi nga xamne yene ju reey la ëmb ñoom itam señ baangi leen di sant di leen ñaanal yalla aggal leen seen yene wa daaira sop señ moudou khari bousso italy señ baangi leen di sant sant bu baax alhaji abo sall mom man nañ ne bay fall la ci kër gi señ baang koy sant ci taxawayam señ magat cham señ baang koy sant señ serif mbay ak señ mustapha sourang ñom ñep serigne bangi leen di sant alhaji ndongo fall di sant njabotuk serigne moudou khari gep ak talibi yep bayiwul ben talibi wala men mbok ndax lepp seenu taxaway la neena bes bi bañ ko tambale ba legi fu mu yegg rek seenu taxaway la kon nak mi ngi leen di sant di leen gëreem di leen ñaanal ci barke serigne moudou khari suñu borom agale leen seen yene press mbolem press bi tam mi ngi leen di sant ñom itam
amel nañu len ak tiant ndax wote nañu bes bi and ko ak nun bam ak ci fi te itam bu bes bi jalle itam dañ ko meuna netti wat lol moy seen liggey kon wa jant bi fm serigne moudou assane ndjay ñi ngi len di sante ak wa touba monde tv bobu de war na daj xana mom ak site touba viso ñom ñep ñi ngi len di sante itam radio lamp fall di len ñaanal su mborom barkel seen liggey kon nu deglu kan di bayiko ci serigne massamba serigne bacci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbolo bi fi tew serigne bi mi ngi len di nuyu di len sante di len gëreum di len ñaanal ci teway bi neena ñu ngi sante mbolem bokk yi nga xamne serigne omar kan lim na len legi ak bokk yi nga xamne limuñ len dañu tuddu ñu nek ci bop yi rek waye mbolem njabotu serigne mahamoudou khari mbolem njabotu serigne massamba fati mbolem njabotu serigne musso bi ak serigne sa musso serigne baangi len di sante bu baaxa baax di sante mbolem talibe yi ak soppe yi rawati na dekkendo yi ñu ngi leen di sante bu baax baax ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew serigne bi neena melokan yi nga xamne cheikh ahmadou fadil bousso mi ngi ko doon jàngale léegi te ñu xam bu wéré wér ne serigne moudou khari mi ñi fàttaliku ci la tënku woon neena mi ngi ci dénk mboolem ñi nga xam ne dafa doon seen bunt ci serigne moudou khari ñu sax ci melokan woowu mooy moytu ak togn ragal yalla te baña togn kenn te sax ci ak djub te ñi nga xamne dañu am ak njabot ñu yar leen ci ay teggine yar leen ci diine te moytu lo leen lepp lo xamne da fay loré ndax suñu borom tabaraka taala dana laaj bu baaxa baax njabot gi nga xamne da leena denk bu ëllëgé na nga leen samé won te neena kenn ku nekk xam na ne serigne moudou khari ñepp sédel nañ ko ak mandu ak ragal yalla ak yar njabotam ci diine kon kep ko xamne neena da ngay deglu ndigalam mi ngi lay denk nga sax ci lolu bu baaxa baaxa baax tay soñu mbollem talibe yi ak bokk yi ak wolere yi ñu gëna bolo gëna doon ben bokk ligéel serigne touba neena mi ngi leen di soñu bu baaxa baax ci ñu laxasaay ci and top ci ginnaw ki fi nekkal serigne touba muy serigne sidil mukhtar and top ci mbollem njabot gi te doon ben barakati khadim rasul kon serigne neena mi ngi sante ñepp di gëreem ñepp waxtu yi dafa jot waye tiant gi gën na yaatu lool yalla ñu yalla defal ñu téwé ko ay déwéni déwéni mi ngi déral tiant bu baax tamit serigne fadilou bousso tamba ñi nga xamné at mu jot fu mëna nek lu sori sori day bayyi yité yépp ñew and ak ñun ci bës bi kenn ku nek xamné né tay ji fu sori la bayyi ko ñew ngir baña wuté bës bi serigne mëna ñu lay sant bu baax di la gëreum di sant mbollem presse bi doon ci saré yeglé yi serigne djigi ñang me nek tfm ci ndimbalul serigne abou sall waxtan nga xamne serigne ahmed def na ko serigne bi ni koy sante bu baax baax ak mbolam yi nga xamne tew nañ fi yeb di sante ñep di len gëreum di ñaan suñu borom tewé ñu negeen deewen barakati khadim rasul di ñaanal serigne massamba bousso ak mbolam jabot gi ak ñi fi tew ñep suñu borom may len wër ak guddu fam ak wërseug ñu mëna liggéey la serigne bi di barakati khadim rasul wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yere ngeen jëf mbokki juliti mbokki talibé yi mbokki andone ak ñun ci sen télévision bi di Touba Monde bi TV www.toubamondebi.com ci diwanu Italie ak liko wër ñu lekkelo ak radio Khassido online Touba Monde bi ci diwanu Italie mu melne kon li moy li ñeen jëlale won fi ci Gédé Bousso Penthiou Serigne Mbacké Bousso waye ñu téwon ci kër Serigne Modou Khari Bousso Ibnou Serigne Massamba Fati Bousso mom Serigne Bousso be muy bis bu mag bu tedd bi nga xamne ci lañ koy fataliku ak diko ci ñaanal mu depp won ak Alhamis ñaar ko fan ak juroom ñaar ci mois de janvier ci atum 2000 17 ñu téwone fi nak andone ak yeen ci programme bi jot ngeen gis lu am solo ci ñangum alcorane karim ak ñangum khassida ñu doore won ko ci suba gi ak kilifa yi nga xamne téwone nañ fi serigne daara yi lu takku ma sha Allah ci alcorane karim ñu jang ko fi ak ci khassida yi serigne touba yi waye ñi nga xamne téwone nañ fi yor sen cruz ti tuddu suñu borom subhanahu wa ta'ala ñi di julit yoonte bi alayhi salatu wassalam lepp di ay ñaan ngir ñeel kilifa gu tedd gi nga xamne mo lañu fateliku ak diko ci ñaanal mu di serigne modou khari bousso waye ginaaw lolo tam ceremony officiel bi téwlu ngeen ko waxtaan wu am solo wu nga
xamne serigne fallou bousso tamba amal nako ginnaw ay kaddom jot ngeen teewlu yeneen mbokk yi nga xamne jël nañ fi kaddu bani serigne bi ñaané kon li moy lu am solo li nga xamne jëlé won nañ ko fi ci gédé bousso ci pentum serigne bakki bousso kër serigne modou xari bousso mom serigne ma samba faki bousso kon ñu sant leen gëreem leen seen télévision kouba monde bi ci wi téwon fi andon ci ak yeen ci kaddu ngeen ci doon dégg seen mbokum talib modou assane ndjay kon ñu jox leen rendez-vous rek inshallah benen yoon ci xarala gi serigne modou mbay cham serigne aline boub jasbu ak mbolem ñi nga xamne japp nañ ci liggéey bi ba lepp jappali kon ñu jox leen rendez-vous benen yoon ci benen eutu keuru diiné seen télévision touba monde bi tv ak radio khassida online touba monde bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bye.